xalaat gi dem na ba dikkee ma ci leeru fajar ya ma xëy rek mu ne nañ fekk boobu sama xalaat jeexagul mu ne cofeel gi ma yëg ci Cheikh Tidiane mu metti ma yëg ko ci seen maam Seydil Hadj Malick ba dem naa ba sama xol kenn mënatu koo occupé ko dul Alaaji Malick wa qalbi fi l-alaaqati xad kafaani ana wallahi xaqan fii kafaani fa ashir yaa muashiru an batain in ixtartu bi taashiri l-janaani fa daarik bi salimiyatihi shawqan alaatihi sababata yàlla ani suñ Babacar ne waxal bi sama xol fi l-alaaqati ci relation xad kafaani Seydil Hadj Malick doy na ma ci sëkk du xat waaye cofeel la xam nga boo ko firee da ngay yëg ni sëñ Babacar ko xat la ci Alaaji Malick waaw mais du xat cofeel la mu ne xat ca dëgg-dëgg Seydil Hadj Malick kafaan ni doy na ma ci sama xol ci relation bu may am ak nit ci cofeel mu ne Alaaji Malick doy na ma ci sëkk ba pare mu ne anaa man sëñ Babacar si wallahi maa ngi lay giidal ci yàlla xaqañ ca dëgg-dëgg faa nii ku jeex laa fii ka ci yow Maodo jeex naa takk ci yow moo tax sëñ Babacar Alaaji Malick juru ko sëriñam la sëñ Babacar demoon na ba yëg ne ni mu mel ci Cheikh Tidiane xam nga Pape Amadou sëñ Babacar si mooy secrétaire u Cheikh Tidiane kooku Cheikh Tidiane a ko fal ba yowmal xiyaam sëñ Babacar yi toog ci Cheikh Tidiane mooy secrétaire am moo tax gis nga mag ñi seen way amul hasard dafa am benn nit yàlla bu ma seeti mu ne ma Oustaz Omar Ndoye est-ce que yëg nga ne sëñ Babacar si mooy secrétaire u Cheikh Tidiane ma ne ko man yëg naa ko mu ne ma waaye fa tey bi mu toog xamoo nu mu tudd ma ne ko déedéet mu ne ma tii bi maanaahu la tudd mu ne ma moo tax bàyyi mbay doon ne wayam ba mbay tii bi maanaahu mu ne ma fëtëy bi sëñ Babacar si toog mooy tii bi maanaaw mu ne ma ba yow ma la xiyaam sëñ Babacar si du ci jug mooy secrétaire u Cheikh Tidiane te yëg sëñ Babacar dara mayu ko kayit lu dul Cheikh Tidiane dem ba yëg ne kii moom amul sago ci moom ku dem ba naan ko fa àndal mu tayyam ina arafta kafaani man dof laa ci yow ina arafta boo ko xamee yow Cheikh Tidiane kafaani doy na ma sëkk man Babacar si xamal ne bëgg naa la xamal ne rek bëgg naa la cofeel googu nag la sëñ Abdou wax ne sëñ Babacar si bi mu ko toogee di waxtaan ak ñoom ci cofeel bi mu am entre Cheikh Tidiane ak Cheikh El Hadj Malick mu ne bu ngeen fa jógeetee ku leen sopp nee leen ko maa leen gën a sopp ndax yëg naa ne man sëñ Babacar cofeel dafa metti cofeel googu nag moo nu booleeg sëriñ Abdou beneen bi it mu nekk référence sëñ Abdou ci liggéey référence la ci tariixa bi référence la ci l'islam référence la ci mbokk référence la ci xam-xam référence la amul benn pàcc booy jël laal ci Serigne Abdou te doo yëg ni kii référence la ci foofu amul loolu nag Serigne Cheikh Al Hadj Omar Fouti dafa wax ne booy tànn Serigne yow taalibe bi yaay xool muxaddam bi la doy nga jox ko sa bopp li tax loolu mooy ki la jox tariixa bi mooy sa seetu ci kër gi ci moom ngay xool pour mën a yegg ci moom ngay xool pour bëgg a jaamu yàlla ci moom ngay xool pour bëgg tariixa bi ci moom ngay xool pour yëg sa cofeel ci Cheikh Tidiane sëñ Abdou nag doy na ci ñu sopp ko rek cofeel gi nag moo jur bu ñu tuddee sunu tur rek tudd sunu sëñ Abdou wax naa ko bis nee na ko papa mu ne ma la béykat ma ne ko bu la sëñ Babacar si juruloon ñu rang la ma ne ko nag soxna asukan waaw yaayam góor gi Abdou Hamid Kan a ko jur góor gi Abdou Hamid Kan confiance bi Alaaji Malick jëloon joxoon ko teg ko Kaolack góor gi Abdou Hamid Kan bokk na ci muxaddam yi gën a jàmbaar ci ñi Cheikh Al Hadj Malick defar te it muy borom cër di borom wilaaya te gis nga soxna asukan yëg nga ne Cheikh Al Hadj Malick moo ko déclaré Maodo dafa toog ak mag ñi ne leen ëttu kër góor gi Abdou Hamid Kan yàlla wan na ma fi am na koo xam ne ndiggam dina jur ay xalifa Cheikh Tidiane góor gi Mor Khoudia si dem ca kër ga jël fa soxna muy soxna Jéewa Kan ñu may ko Alaaji Amad dem bu Sookoon dem jël fa soxna Aminta Kan góor gi Abdou Hamid Kan gàddu soxna asukan bëgg koo may Cheikh Al Hadj Malick moo doon ne ko Babacar si doy na ma ci ñu jël sëñ Babacar si dénk ko soxna asukan mais li garaaw mooy sëñ Babacar si bi mu nekkee ak soxna asukan ñi taawam jigéen la te Maodo déclaré ne ndigg soxna asukan xalifa Cheikh Tidiane di des judd mu amaat doom mu nekkaat jigéen muy soxna Umu Xayri si mag ñi def délégation ne sëñ Babacar si ñun li ñu fekke woon li Maodo waxoon jaaxal nañu sëñ Babacar si ne tey leen Cheikh Al Hadj Omar Foutiyou du taawu ndeyam te xalifa Cheikh Tidiane la waaw Cheikh Al Hadj Malick il est le troisième fils de sa maman Fanta Ñang Fawad Abdou Bouli Fawad Malick Fawad mu ne leen man sëñ Babacar si xalifa Cheikh Tidiane la te duma taawu El Hadj Malick kon tey leen ñetteelu doomu soxna asukan mooy Serigne Cheikh Tidiane si Al Maktoum waaw nga xam ne Serigne Cheikh nee na keroog bi El Hadj Abdou di jóge fii di dem Ndar di ko fekk ji
nga xam ne keroog soxna Tabari si di yaayu Serigne Maodo ma nga woon Ndar góor gi demoon di ko seeti pour ndokkeeli soxna asukan ndax am na doom boobu sëñ Babacar it fekk na mu déclaré ne taawam yonent bi la koy tuddee damay Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil mu ne bu ma amaatee keneen ma tuddee ko sama rakk alxaaji Mansour te mooy Serigne Mansour borom daara ji mu ne bu ma amaatee keneen nag ma tuddee ko nag alxaaji Abdoul Aziz Dabakh te ñetteelu doom ji mooy Serigne Cheikh kon Alaaji Abdou dafa dem dafa doon dem ngir ndokkeel ak di xool turandoo waaye boobu fekkee ne sëñ Babacar Sy bi mu agsee mu ne ko Abdoul Aziz yaa ngi may xoolu bëtu maa ko waxoon waaye duggal ci biir Serigne Cheikh nee na keroog bi Alaaji Abdou di ñëw di ma sàng mbàjj bi yëg naa ko fa mu tëdd di liir waaw mu ne ba pare mu ne Cheikh Tidiane moo sàkku ci sëñ Babacar Sy ne ko nañ ko tuddee wala xadd wulittu wali rëddan bi wilaadati li wilaadati fi manhaji Tijaani wali annani summitu min amrin bihi fa jazal ilahu fatan bihi samani shawqi ilayhi xazanatu min fadlihi wa shawqu an kullil wara aghnani Serigne Cheikh jël Cheikhul Ahmad Tidiane tuddee ko boppam mu ne ko xale bàngoog mu ne ko ku ñu ëpp doole ñun ñëpp jël na ko te nangu naa ko te mooy Cheikh Tidiane soxna Asukana amaat doom muy Serigne Abdoul Aziz Sy mi Al Amin sëñ Babacar Sy tuddee ko Alaaji Abdou sëñ Abdou nag juddu rek di sëñ Babacar Sy sëñ Babacar mës na dajale mag ñi sëñ Abdou moo ko netti li ma dégg mu ne waxuma ko it ngir tiituru ndax man sëñ Mansour ak Serigne Cheikh ak Cheikh Sidi Mouhamed Moustapha ñooy sama sëriñ mu ne damañ toog benn bi sëñ Babacar Sy dajale mag ñi ne jural naa leen yonent bi mag ñi ne ko anama mu ne leen mooy Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil ma jural leen sama baay Cheikh Alhaaj Malick muy Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji ndax lu maamam def ci daara sëñ Mansour def na ko ci daara sëñ Mansour bu daan jàngale ba yem ci turu Alaaji Maalik dana xaal bi da daan yëngu allazi laa yudaaha wala yubaaha lahu yaddu tuula wal gaayatul quswa wal malja wal mawa cheikhul machaaiqi fi l islaami wa diini in qaama qaama bi wa in qaada qaada maa allah wa in taxarraka maa allah jamia umurihi illa allah wa fillah wa billah wa illa allah mu ne Cheikh Alhaaj Maalik noonu la meloon ci yàlla bu mu saan tudd turam rek xaal bi dafa yëngu mu ne jural naa leen Alaaji Maalik te mooy Serigne Mansour borom daara ji mu ne ma jural leen sama Serigne Cheikhouna Ahmada Tidiane Chérif te mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mii mu ne ma jural leen nag sama bopp ñu ne ko kan mu ne mooy Abdoul Aziz moo tax sëñ Abdou nee ne ijaaza Serigne Cheikh mu ne sëñ Babacar Sy man la ko bindaloo ma bind ko tur yàlla bi sëñ Babacar Sy boole ci biir xam naa ko mu ne ijaaza Serigne Mansour man la ko sëñ Babacar Sy bindaloo ma bind ko tur yàlla bi ci sëñ Babacar Sy booleen xam naa ko mu ne waaye nag man Abdoul Aziz sama ijaaza sëñ Babacar Sy ko bind bi xatti yaddi yi tur yàlla ba mu ci àndal maa ko xam ba pare sëñ Babacar bind ci kaw ijaaza ba Abdoul Aziz la zala fi himayatil aziz te looloo topp Serigne Abdou ba mu dem bàmmeel parce que bi fi sëñ Babacar Sy jógee Serigne Cheikh dafa ne néegu sëñ Babacar Sy ngoog ku mësa mooy yàlla bu fa fanaan ku fa fanaan boo xëy suba fekk sëñ Babacar ci bàmmeel sëñ sëy boobu Serigne Abdou dëkkul ci kër gi ñëw ñaan Serigne Cheikh ne ko comme dama loué te sëñ Babacar Sy jóge na fi te néeg ba kenn ne ko fa soxna asukan faatu na ma la doon ñaan nga yéeg ci kaw ma nekk ci suuf fi nga ne Serigne Cheikh ne ko man daal dama tayal ci yéegu escalier yi mën nga dem ci kaw waaye Cheikh Abdoul Aziz mu ne ko la béykat mu ne ko dinaa la waxoon bi fi sëñ Babacar Sy jógee li ma waxoon mag ñi mooy néegu sëñ Babacar Sy ngoog ku musa mooy yàlla boo fa duggee balaa ngoon nga fekki ko sëñ Abdou ne ko baax na sëñ Abdou yéeg ca kaw fanaan fa 57 ba 2017 allahu akbar loolu mooy sàmm gi nga xam ni mooy feeñ ci dundu sëñ Babacar Sy nga xam ni loolu la wax mag ñi jural naa leen sama bopp nag muy Abdou Aziz mi di Al Amin ndeysaan